ziar ziaratam bok internet yi nuyu nañ len ziar nañ len fiñ len tan nuyo li len wax na tay ci len déplacer wa ñeu bo fi ci Val d'Or ñeu set ci un champion du mané un espoir un champion un gars très fort techniquement ku mën li muy def mom la ñeu set ci tay sen émission wadjal combat mbeur mi ma ñeu set ci mi ngi wuyo ci touru Malem Niani nek pensionnaire de l'école de l'île Manga 2 coéquipier de Papy Général, coéquipier de Damsen, mom la ñëw sét ci tay fi ci Voile d'Or fassiyene sékk ak mum waxtaan puisque dafa am combat di wadjal ñu ñëw fassiyene sékk ak mum waxtaan ci palmarèsam fi mu joggé fi mu jaar fi mu tollu fi mu jëm et tout kan moy Malem Niani émission bi dinañ ci yaatal lu bare palmarèsam parce que palmarès bu riche mom la am dafa daan ay ndanan da fay beure ak ay ndanan dan len ay jëlu yu reuy ay jëlu yu leer légui nak combat bi mu jëm c'est prévu pour mois de février 2020 avant bobu dañ nañ déplacer wu ñew dalal ko sheikh ak mum waxtaan Malem Niani école de manga 2 moy sama invité tek sen émission wadjal combat mbeur mi ma lay ziar jierna la ci loné ma ci jam naka yitey ah yitey ñu ngi ni rek Malem Niani bu école de manga 2 mum la jaakar lool ni sama gaay mbeur mi lan ngay nuyo déjà ñi lay sétal et puis mangi nuyu waw Val d'Or yef may def entraînement di nuyu sama ñaari bor yi Malem Niani numéro 2 ak sambe rak buñ wax Omad lañ koy wax Omad waaw di ni waw Val d'Or yep ndax fi gaay ñew fi jafagne trop do gis nga fu nga jégué ñew fi et puis mang lay ñaanal wër bu yaram bu baaxa baax wa di lañ ñaanal gaay guddu fan ok yow sama jam nga sédet jam tuglo leer nga wax sédet jam tuglo non lolou mënuma ko nangu sédet jam yoy nangul rek ñu avancer nak boy sédet jam tuglo non lolou mënuma ko nangu quoi waaw jibul on avance lolou dañ ko lijeenti après mais Malem Niani kula xam ku nangou rek deugantama wala ko lo suivre rek xamne boy da nga meuna beure waxante deug rek mom do question da malay jey wala autre chose da nga meuna beure da nga bok ci lamb toj mbapati arène bi ça fait quelques années yaangi prouver mais Malem Niani dafa am fo xamne fofu nga bok fofu nga wara bok mais ba legui dugo fa yow ya ragal ñooñu wala ñooñu ñoo la ragal wala promoteur ñoo doxul sen combat wala lan motax Malem Niani meunul bok ci ben cercle bi cercle mbeur yi ñi ciow ci lamb ji lutax Malem Niani mënul fexé ba dugg fofu non cercle bi wax ma la mën dafa dey war nu ngay bëggé ak nu ngay amé du ben wonte cercle bobu passé ma ci dugg sax ndax lamb mom da ngay ram ki di ram rek wonte ma ngay ñaan yalla dal sama combat bi ma jublu ni su yalla su ci amé ndam yalla suma ci mayé ndam ma ram ba dugg ci gaay yoyu ndax lolou lay ñaan ci sama yaram di lam lay ñaan mo sama supporter mom lañuy ñaan palmarès bi ñaata victoire man def na 11 combat waaw no victoire la am no victoire la deux défaites kessé deux défaites ben bi Gabar Singh la benen bi non Gabar Singh danuma de Gabar Singh man mako danon ma dan Gabar Singh waaw deux défaites kanakan la man Cobra mo dan ak Mbaye Gueye Senior Cobra waaw Cobra mo la dan waaw Mbaye Gueye Senior mi ngi la dané feulé au stade olympique bu ngor Cobra au stade Iba Mar Diop ñaari défaites yoy mais boy ku dan tigir bu somon yow mën nga dan tigir bu somon boy nañu xanté deug rek nak Malem Niani yow mën nga dan tigir bu somon tigir sen danuma ko dama ko duma mu danu dama ko dum fat mu daano est ce xam nga ni lamb joju kenn xalatul won ni gauche droit devant derrière yow amna fo meuna jaar ba daan sigir tegir bu somon jour ji nga ñew déjouer pronostic yépp béré duma daan digir mang ko nuyu bu passer bande digir xamone na gay la taxawal lam mañ sama mbokk buñ may yébé yeb ay mbokam yeb ko buñ taxawé xamné man ki yebalu mako dara waaw non la fa démé won nga dem woné sa bop ma dem woné sama bop am ci dara parmi say victoire ñan nga ci mëna man do xamal lan la bëggal victoire bi man duma del ci malal ndjay yi malal ndjay ya daan malal ndjay way gora ousmane deuguer yerim sek yaram do ali do Malem Niani ya daan malal ndjay waaw ma daan malal ndjay xam nga malal barak obama yeb malen daan est ce xam nga malal est ce xam nga malal ndjay malal bu mu koy daan sere dañu wax ne mënuma ko daan te man gënina ci ak jam ak bobu malal fi mu tollu instant bobu malal no bon dafa sonal won sere yon anam mais peul la peul bo dugé séré day jaxassé rek non la dem won de bu newé ci man day arrêté rek yow nga stopé ko ma stopé ko nga dan malan ma dan malan jay ti ay dan yu way ay dan yu new la ko dan eskante way mais est-ce que ku dan tigir bu somon instant bi war nga mëna gessu wat di jël ay mbeur yo xamné da nga léna may sens parce que yow dañ la wara may sens nga avancer mais da ngay gessu di may sens non xam nga lamb ji bo ci soré amo ci code bo xamné il faut nga jël ño xamné bu gobo rek ñom man lolu moma dal wante man buma nekkon ci yene écrit han mën nañ ma tamal mbor yo xamné buma leen jëlé mën na ci am lu bari wante écrit ma nga do gis nga mbor yi sama boy rek ñoo ñëw entraînement yene gaay du ñëw entraînement xam nga lu mag ñi presque découragé nañ waaw
suñu entraîneur bi ah mom tamit fi lu mu def yépp wutal ñu entraîneur suñu entraîneur bi tay day ñëw su bëna ñëw ñi ñoy nek fi def lo xamni gaay en baana ci ñaram ci wa dem diiné dem sal ah amu ñu ñuy jappalé ñu ngi sante yalla bu baax nak ndax essay mo amna ñuy jappal ñom koli dañuy jappalé ah koli ciaw ñom semu ñom bëd yépp dañuy jappalé fi bu ñu ñëw fi ñu yegg seen auscultateur yu indi ñu fi sam fan psychologue bi mu ngi duggal sen loxo ci man dima jappali lo xamni dima ci contane quoi surtout nak fan club bi surtout ñooñu ñom ñoo am liguey bu mag bu ñu wara liguey ci carrière Malem Niani parce que fi meur bo fi gis mu dem ag au plus haut niveau fan club bokku na ci liguey yob non groupe ba sabbi ak fan psychologue bi mom essay mom ñom Ablaye Diouf fi la set mom ha ñooñu mom luñu ma defal tan mi han ak sama mag bu baax am Badiane sama rak yu baax ñuma bokal papa ñom matar Badiane Mamadou Bari Badiane ñepp gaay sama rak yo xamni ñoo bokal ndey ak bay yep vraiment mom contane ñu Ablaye Diouf yépp defal na groupe WhatsApp bo xamné mom gis na ci sama bop ñom Simba ñepp wa village yépp ñom Nicolas Patar non dama ci contane la la wax sama gaay nek Dar es Salaam yépp groupe WhatsApp bo xamné gaay ñu ngi def effort di wajal bës bo xamé man lañ ko jaglél vraiment contane na ci trop sa combat bi nga jëm émission wajal combat ci la la sét ci tay boy ya nga wajal combat mais Malem da nga gestu ma essence parce que Touba Kouté mom nga jël Touba Kouté mom nonu mbeuru mbapat la boy bu meuna beure la kuko civil ne serait que touti xamane Touba Kouté dafa meuna beure lamb ji kafa ci rewu ci yow nga tollu ci ñaan ñu may la sens nga gestu may sens boy bobu nonu te boy bobu man nima ko xame nima ko gisee ci lamb koku ñaanul alewul leblewul dafa fasiyene dem fu sori est ce que instant bi est ce que wourna Malem na nga gestu nak may ko sens non xam nga lamb mom dafa teredi lamb mom non la meuna deme ay may sas ay may comme gaayen lek na sama ans malek amasam lu yalla wax di ma ko ñu dañu wara jakarlo nan ko jefante rek ku yalla may ndam rek nga xamne non la wante xam nga la ñu ñaan ñun dina ñaan bu suru ba ñu yalla may ñu ndam lool la ñu ñaan ay may sas ak may sa man da victoire bi rek moma soxal mo victoire moma soxal waaw motam ma fek ci Valdor nga and ak sa trondo kacior be ne nek sama ginaaw ma la numéro 2 billahi nañ ko baye xel tourale lañ ko de gis ngeen waji day lakh mi ngi ni lañ ko baye xel day deugal dor moy ma doxé ndos waaw moy ma doxé ndos day deugal dor moy tamit duguna ci lit avec frappe waay li mu ngi dug ci li mbeur comme nima la ko waxé hein boy bi ci ginaaw gaay nañ ko baye xel da ci bokku gis nga buñ ko bolé ci lamb ji da ci bokku buñ ko ci bolé wul da ci bokku Malem Niani numéro 2 ñu ngi koy nanal wergu yaram bu baaxa baax ndax man fuma diké man day daw sama yaram suma gisé sama turundo di ñapp ci wër lamb ji sama xel day dem fu sori amaguma doole bi nak wante ma ngi koy yéné jam diko yénal wuyuma numa joxe respect sama rek joxe nako respect mu anawa avance lo rek la koy ñaan avancer ci lamb waaw ndax mën na ma jiriñ mën na ko jiriñ sama rek mën na ko jiriñ mais ki sax budul dara sax mom papam sax dafa wara am héritier ci lamb martine dafa wara am domam bu taxaw ci lamb ji représenter ko yow sa walu bop mérite nga sa trondo taxaw ñuy dégg Malem Niani numéro 2 Malem Niani numéro 2 benen sans mais ki ma gis dama xamné buñ ko ci bolé moy li ma la wax buñ ko ci bolé da ci bokku buñ ko ci bolé wul da ci bokku parce que bu duggé ci lamb bu njaabé ñuug rek nga xamné mbeureñ gi bu duggé ci geew bu arbitre sifflé mu def différence taxaw né croisé les bras melni yegul tinul Malem Niani diba gis na ci qualité bo xamné man mi sax mu wuté sama tour sax man awma lolu ndax mu amna lo xamné gën amna lo xamné man awma ko mon man demay gis sama kanam to amna mbor yo xamne bu may wolé Malem Niani dubal numéro 1 man wuyuma gi duma gis sama kanam yaay deg luma koy ñaax dal numa respect suma ko ne bal mu bal suma ko ne jappal mu japp ak yeneen ño xamne don top ci kanam nan bay man da ñu koy ñaanal lu gëna xamna qualité buñ ko jëlé dana ci sori man nak duma ko wax ci lo xamne numa ko joy wax ko bo xamne luma jël ko xamne wuyuma du classam wonde classam mënu ko sonal jamono bi mu nek ni moromam mënu ko sonal kon yow sa turondo du jël moromam nga tit non duma gisé moromam du bo rek mom wuyma derluma sax man la koy ñaanal damay liggéey lo xamne damay dem ci lo xamne wuyma galaj ju ko japp rek la koy ñaanal galaj bu ko jappal dina mëna liggéey bu dem koku à suivre bo yow à suivre yow duma la moy yow dinañ tok après mais buñu délu sé ci yow hein palmarès bu remarquable Malem Niani ciow li mo dess supporter yi seen walu bop instant bi ñom ñoo am mission bobu non fans club bi ñom ñoo am mission bobu man lima ci war dina ko def muy côté média bi parce que man gaay buñ la xamul man xamna la gaay buñ la lijeenti wul boy man dina la top de lu leer la lay wax parce que ñewona kérok dali fort ñu tok waxtaan ça fait quelques mois tay ñewona fekk le voile d'or du ñak aussi bu combat bi dañu ba jégué aussi ma ñew fekk la salle musculation n'est-ce pas le combat c'est contre Touba Kouté mom nga wara beurel kan moko taxawal Assis Ndiaye mo taxawal combat bi Assane Ndiaye moko taxawal
ngeen war ko beure mois de février mois de février lañ ko wara beure stade arène nationale lañ ko wara kon amane nga grand combat à l'arène nationale ce premier grand combat à l'arène nationale yang ko beure ak Ibou Senghor mom nga ñëk beurel grand combat à l'arène nationale mu daan ma fofu légui deuxième combat bi nga wara beure wat grand combat à l'arène nationale wa mo war ko beure wat nationale mak Touba Kouta ce que veut dire boy nak man ya may xaw wañ sa instant bi xolal boy wacc combat ne mel kuy arnier quoi la yor fo melni combat bi dang ko djel am fo xamni fofu nga ko tek combat bi bo gisé ma djel ko sama kilifa buñu wax Doumbouya dama di copentum mom sama kilifa la sama lepp la mom buñu waxtane ci combat bi dama ne ma len tok bi amul solo comme gaay ñu lay jox combat yi gaay di bañ ni djelal combat bi man day ma deggal ko djel combat bi mom tituma ci ragaluma ci mangi def samay entraînement mangi def samay lepp mangi préparer comme gor numuy préparer gor moromom xamne mom day noyi may noyi waaw bu jour ba dal ñu ngi ñaan da yalla may ñu ndam da lool lañuy ñaan mais yow li ci war lepp li ngi ko liggey taxawé nek croiser les bras di xaar jour li ci war ak samay mbokk nek ak sama boy ñaari boy tok yeb ñu ngi koy def waaw ñu ngi koy def su bak ngon fajar ak buyuma lepp ñu ngi koy def di wo wa fan sokolo bi sam bene boy buñ wax bubu jom ay fajar lamay ye sama rak bubu jom to bene boy la quoi sun degle dek wa non bene bubu jom la fi quoi ñuko wax asan wa sun degle fajar lamay ye dima yobu geej moroma ki malem ñaan numéro dollar rek benen mom tan may content ci mom ndax son na ci man trop ay fajar lamay ye ñu dem tegg fal ñu dem geej vraiment mu dima defal entraînement yo xamné dal di tangal sama yaram normal man tammi content na ci mom vraiment ben instant école lui manga dafa mel instant bi yaay mag de parce que papi general bayna mamadi ndjay presque beuretul dafa mel instant bi yaay encadre boy de su mané boy nak moy ñom ki num tudati damsen su mané boy moy ñom barti numéro 2 su mané boy moy sa waji malam ñani numéro 2 ñom baratin ainsi de suite dafa mel instant bi yaay mag ogol lu manga do amna beni soxla bo xamné ñu amna ko suñu bir ñaka bolo bi defna lo xamni gaay intimité ma nga nak ma ngi ko sante ma ngi ko gëreum a passage ndax mom jappalé na mbor bu son bu jappalé lu mbor tay mbor dako def lo xamné mën na faté mbor wonté ñom jëruko ma ngi ñandal sama gaay yo xamni sama boy xamni ñu ngi écrire bi di entre Valdo xam nga entraîner fi wëmul to ma nga moy tax ñuy entraîner fi dañ ko wara sante ci lo amna ñuko bëgg am amuñ ko wonté ñam ndax xam nga lan lay ñaan boy ñom barti numéro ñu dam sen ñom mamadou ndjay nañ ñew gaay buñu antar ñu tété boy yi ndax boy yi mën nañu am jëriñ ci ñom suba ñu fa dañ ñuko loolu moy jëriñ man debbo yom bonne mon entraîneur ñoo entraîneur boy de wo boy loolu du ciar ana hôtel jor ana auto jor mu ngi fi tay de waron na ñew sa wante mom dafa gëni quoi loolu mo ta ñewul de waaw mu ngi fi quoi wa mu ngi école manga do wa man waron na ñew ndax demu ñewon na wante tay ñewul yow da nga bëgg wax né école manga dafa am ay clan loolu motax école bi nekatul fam nekkon non dafa am soirée touti ci ñaka bolo bi ñu togg waxtaan waaw dina wara tok waxtan bu nekul ñun nek suñu boy ndax suñu boy essay malem ñaan numéro do galasam damsen mbarti numéro do ñoñu ku leen jappalé masala to man to la nak ñun doole wante man dama leen di bal ñu bay kon nak lool rek ciar la lool rek ciar la aha ba tay buñu délusé ci carrière wu malem ñani victoire ci combat bi fal la lay yobbu bu amé ndam ci combat bi fal la la jël victoire ci combat bi dana ma yobbu fu sori ndax combat bi victoire rek moma djig te victoire rek la bok na victoire bo geuse victoire moma djig nak ci ay waxino gayen bi la quoi Touba Kouta dafa am lum wax non dama wax bu graw ñun tass wa ñun tass tay rew nak boy bobu dafa audacieux de koku gemul degolu ma la dafa meuna beure dafa gem bopam moy genre meur bo xamne day japp ne lu taxaw ci kanam da lay feul avancer instant bi day japp ne mom adbi siffler da la nan grand xajal mama jall genre bobu non Touba Kouta genre yoyu la lola contane ci ñom wax bu mu wax nonu mom genna ma ye ci sama aduna waxna ma wax bo xamne buñu tassone ñokolo ko ba diko wax yaay deg wax bo mu wax nonu ah bu nekké mom day boré may boré waruma wax bo xamne wuyma mën na indi rankini sama digantik mom lamb ju bu jexé lamb la est-ce que Touba Kouta mën na la wax jo xamne ak ko fenn fekk dalay jëma déstabiliser lool dafa bok ci lamb mën na ma def lolu wande xam nga lamb dafa graw da am fo yem amna wax yo xamne boko way rek mën na la indi problème wante man amna wax yuma wax fu jour bobu man duma ko wax ndax lambula rek ken xamul fan lay demé wante xam man dal xamna jour bobu dina xamé mom taxawal gor la taxawal
lepp mom dakoy def xadar bi gayen ak tay bi quoi content na ci trop xam tamit xam papis bu fi nekkon papis fekkon tan mi ngi beure ba tay man papis general dama koy bolé ci mbeur yi dakh fecc lamb ji mais bayina association mbeur dem la bokou leg bayina beure balagay de japp nga ne dal yow mom mo la yeengal ci bakku mais bu ma la lajone juromi mbeur yo xamne buñu feccé rek nga nangou balagay de ak kan non balagay rek la lay wax